mënuñu jeex tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin kon salaamaaleykum buñ ko mën a wax mu ci nak wax maaleykum salaam it ñu yem ci bañ cee borxal dara ñu jëmmi borom Tuubaa loolu liggéey bi sell ñoo ngi koy sakku waaw kon buñ xasee ba téet la rek nañ leen fas yéene borxal seytaane bañ cee borxal dara tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin tël baa tey ci loolu dañuy ñaan ngir jëmmi borom Tuubaa seytaane dafa bari doole loolu lu baax bu jógee rek mu bëgg jaay jël wàll ba waaye nañ tax boobu ñu ci am benn wàll waaw mu ngi koy ñaan day tax du am benn jàkkaarloog Baye Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib Touba Daaru Xudoos Touba Jannatu Naim daara ji incha allah sëñ Dame Seye Pastef moom sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi sunu waajur yu tedd ñëpp macha allah sëñ Alam Mbaye si ñun yëpp a ngi ne waaye ñooru jot moom Serigne Saliou ñëpp daal teew nañ fii ci kër sëñ Sidi Mbacke moom Serigne Saliou moom Cheikh Massamba fas yéene jàng ñetti téeméer mooy bu naafi ak fukk ak ñett ak lim xasida yu yaatu addi tey daal noo ngi fii ci kër sëñ Sidi Mbacke alxuraan moom Serigne Saliou moom Serigne Massamba Serigne Cheikh Sène Nourou Daari incha allah ñun ñëpp loolu sëñ bi kese su fekkee ñoo ko jégalu xam ne ok barakallahu fiik noo ngi fii ci kër sëñ Sidi Mbacke moom Serigne Saliou moom Cheikh Massamba Mbacke radiyallahu anhu aussi ñuy jàng gaalug maam borom Touba gi aussi ñu fay jàng jëy sunu mooy bu naafe ak li ñu xasida yu yaatu ak jël ko si ñoom ko gis vidéo bi rek yàlla na suñu borom ko ci yaay tey nag la ñetteelu fan rajo incha allah barikalla Mouride Diagne nii daal